dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. rentrée des cours et tribunaux bokk na ci li gën a yitteel yéene kaay yi enquête mi ci dellu seen ndëpp kaay amoon démb ci justice bi journal bi ne démb nag ndaje mu rëy it amoon na ndax premier ministre Ousmane Sonko El Malick Ndiaye njiital assemblée nationale ak magistrat yi yéene kaay bi ne la xew seen diggante démb mënees na ko méngaleek retrouvailles yéene kaay bi ne justice ba itam fa mu gën a kawee daal dinañuy naqarlu seen ñàkk bokk ci assises yi waaye itam rëdd nañu limité yooyale assises président Bassirou Diomaye Faye moo doon jiite ndaje ma yéene kaay ba ne yëkkati na fay kàddu yu am solo bokk na ca lam fa wax yéene kaay bi ne mooy gardons-nous tous de la tentation de l'entre-soi et du repli maanaam rek ku ne tëju sa bopp wala ñu ne rek tëju ci seen bopp jàpp na yëf yi ci ñoom rek la war a yem liggéeykat yi yoon yi nag yéene kaay bi ne wane nañu seen njàqare ci liy tege seen kaw saa yi ñu bëggee sumbu grève droit de grève ci boppam la ñu gis ne ay menaces yu bare bari daane ci kawam réew mi quotidien dellu si ci rentrée des cours et tribunaux bu njëkk ngir président Bassirou Diomaye Faye journal bi ne moom président def na réquisitoire ci grève yi waaye juge Latine Ndiaye xamle na ni fonctionnaire yi dañoo am dëgg sañ-sañu def grève booba njiitu réew mi ca l'info ne dañ koo war a encadrer ba nga xam ne it du yàq dara moom président Bassirou Diomaye Faye booba lépp journal ne def na plaidoyer bu am solo jëm ci wàllu justice ne justice moo war a doon régulateur diggante pouvoir yi waaye itam diggante institution yi mu ne booba lépp justice it moo war a sàmmal ku ne àqam ak yelleefam war a doon kon liy dox ci diggante kenn ku ne ci askan weeg jaay doole di arbitraire Sud Quotidien ne justice bi kay démb dañu ko doon diagnostiqué maanaam doon ko càmbar xool la cay jafe-jafe yéenekaay bi ne loolaa nga xewee ci rentrée des cours et tribunaux bi nga xam ne dañu koo tëggoon ci droit de grève ak préservation ordre public président Bassirou Diomaye Faye ne droit de grève booba dëgg la am ngeen ko waaye nag kenn waru ko def ci anarchie maanaam rek nu la neex doxalee ko Mamadou Seck bâtonnier de l'ordre des avocats ne justice moom vertu la waaye itam administration la Henriette Niankande moom di càmbar discours njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak discours Mamadou Seck mooma fa ñu dajeeg fa ñu waroo Walf Quotidien ne président Bassirou Diomaye Faye kay ay leçon la doon jox magistrat yi démb ci rentrée des cours et tribunaux ga mu doon jiite journal bi ne fàttali na leen ne justice moo war a doon rempart contre l'arbitraire maanaam mooy xeex lépp luy jaay doole source a ne moom kay ay dëgg wér péng moo wàcc démb ci rentrée des cours et tribunaux ba président Bassirou Diomaye Faye doon jiite waral yoor bi ne le président Bassirou Diomaye Faye magistral discours magistral it la l'observateur jàpp ne moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax démb ci rentrée des cours et tribunaux ci kanamu magistrat yim janooloon inspecteur IGF bi moom yéene kaay bi ne ci mbiram 29 milliards yi Prodac yi càmbar nañu ba joxoñ lépp lu jaarut yoon ci contrat wu Green 2000 ñu des ca booba lépp journal ak mbiram yoon ak koppar ndax l'observateur moom ak ñuy xamal ne pôle judiciaire financier ma ngay wéyal liggéeyam ci koppar yi ñu tëgg wëndeelee ca commission nationale de régulation du secteur de l'énergie yéenekaay bi ne DG Sensetal daanu na démb ay chèque téeméeri million ak i kàcc journal ba ne moom la dajale jàppanteem nga moom Mor Gueye moom ak Tabaski Ngom ca brigade de recherche bu gendarmerie bu Saly l'observateur nga cay dellu si xamal ñu ne Mor Gueye mooma nag di chef d'entreprise bi doon jot ay téeméeri million transféré nañu ko démb ci Dakaaru Tabaski Ngom mi inspectrice trésor moom itam yéenekaay ba ne ma nga ca garde à vue ca dik journal booba it yeggee ñu liy dëgg ci koppar yi Tabaski Ngom mooma jébbal Moustapha Diop ngir campagne électorale yooyu le koppar toll ci juróom-benn téeméeri million yu teg juróom-ñett fukk ak benn libération it xamal ñoo ne procureur dóor na loxoom ci jal bi ñeel luubal ga am ca CRSE Mor Gueye mi jiite entreprise yi di Sensetal ak Webcom yéenekaay bi ne Mbuur lañu ko jàppee indi ko ci parquet judiciaire financier luy tolloog ñetti téeméeri million lañu koy toppee yooyu le koppar yéenekaay ba ne daa jugee ca CRSE dem ca kontam ba ne ca BG fi Mbuur journal bi ne gannaaw it ba ñu garde à vue wee Tabaski Ngom procureur financier sàkku na képp ku ñu tudd ci mille mbir ñu convoqué la Farba Ngom moom xaarul ku ko convoqué yéenekaay yu bari yeggee ñu conférence de presse bi mu convoqué démb taskatu xibaar yi mu doon janool nag moom Farba Ngom xamal na leen ne du dellu ginnaaw ci biléb xeex APR ma koy jàppal tànk yi yéenekaay ba ne fas yéene naa résister Aïssata Tall Sall ca Le Quotidien ne biléb combat ñun ñoo ciy gën a jàmbaare waa Pastef njiital Pastef Ousmane Sonko nag moom la APR ak Farba Ngom joxoñ yéenekaay yu bari yeggee ñu ko Tribune ne moom kay yemuñu ci joxoñ kompaloo lañ wax ne moom la Ousmane Sonko ñi mu àndal def maître Aïssata Tall Sall nag ma ngay dànkaafu ca booba lépp yéenekaay ne ku jëm ci Farba Ngom daa dajeeg ñoom ci yoon bi danañu résister injustice moom maître Aïssata Tall Sall ne danañ ko xeex ni mu ware Vox Populi ne Farba Ngom mi ngi ci résistance waa APR ak ña koy jàppal tànk ñépp yéenekaay bi ne taxaw ci wetam moom Farba Ngom mu ne ca booba lépp journal duma dellu ginnaaw te duma capituler maanaam duma tërëf mukk ci kanam Ousmane Sonko ndax nee na Ousmane Sonko moom Farba Ngom ragalu ko benn yoon point actu ne Farba Ngom kay daa seetal boppam wecc lañu koy tuumal ak di
ko njort ci moom yépp nee na dara du ca dëgg moom Farba Ngom ca boobaleb journal mu ne musuma luubal alalu askan wi ndax woowale alal musuñu ma koo dénk waaye ku ma liggéeyloo daama fay nee na it noppi na ngir wuy ji fépp fu ñu ko woo bu ñu ko tëjee kaso it nee na dana fa tëdd ànd ak dignitéem ca l'observateur Farba Ngom naan Diomaye ak Sonko comprendre ñu message bi leen yàlla yónnee ci ni ñu faloo ak seeni mbir ni mu demee bu nu demee xët gu njëkku l'évidence it Farba Ngom lanu fay fekk boobaleb journal ne gat sa la woote moom Farba Ngom léegi ko ne waaye teewut ma ngay waajal xeex ba ca yoon ndax jël na ñeenti avocat yu mag a mag maître Doudou Ndoye Baboucar Cissé Alassane Cissé ak Pascal Gomis mooy avocat yi Farba Ngom jëlagum buñ sukkandikoo ca boobaleb yéenekaay bu muy xamlee moom Farba it ne xeex bi ndam képp ba cay mujj loola la diggi ñoñam kenn ci ñoñam yooya maître Aïssata Tall Sall ma nga naan xeex bi duñ ci dellu ginnaaw mu këfun ñu woo daanu leen fa wuyu boulanger yi gouvernement bi woowoon ci ñu woyofal njëkki jàppale askan wi yéenekaay yu bari xamal ñu ne yooyale boulanger tey ñu ngi ci jafe-jafe ca tribune Amadou Gaye ma jiite fédération boulanger ne juróom benn fukk ak juróom-ñaari boulangerie tëj nañu waral muy sàkku ci gouvernement bi mu xoolaat boobaleb dogal Walf Quotidien L'Info Rewmi Quotidien ne wàññi njëgu mburu mi kay daa mel ni lu mujjee xoj yooyale boulanger ndax tey neenu ñoom ñoo ne ci jafe-jafe ñu taxaw foofa ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.